المقامة الرابعة مقام نينت موي دميات أخبار الصلون الحارث بن همام قال من زعنت لحصنا تكي إلى دميات جم دك من دميات تي إيجيبت عام هيات أتم لخصما وميات أتم لقرتي نقول قم بوتي دومم وأنا من يوم سن جمانا بابا مرموق الرقاي ما يكون جاك كوم foo xool ci mbedd yi gis sama moomeel ku ñu jàkk koom-koomam maw moo xool iqaa yi may ku ñu sopp ak mbokkoom kenn ku ne bëgg a bokk ak man lijjanti mbokk gi parce que boobu yor naa am naa alal asxabu dama daan diri mataarifa sarai 3 kaari koom-koom par 12 waxin la wa ajtali ma daan feeñal maarifa sarai kanami mbégte parce que boobu sama xol seddoon na fa raafaxtu ma ànd ak sax man ànd ndaw yoo xam ne at saqoo xar nañ asa shiqaaxiyatu wuute xar nañ ko sànni kon ñoom duñu wuute warta doo ñu namp afa wi xal wi faaxi dégg nga weenu dëppoo nekk benn juboo xataa laahu ñoom buñ ma saana feeñ ka asnaanil musti comme bañu jarto la ñuy doon fil istiwaay ci tolloo wa ka nafsil waahidati comme benn jëmu fi iltihaamil ahwaay ci dëppoo bëgg-bëgg yi comme benn nit wa ko naa nekkoon nañ maa zalik ànd ak loolu lépp nasir daan dox najaa ci gaawaay wala narxalu daaw ñu laxas di tukki nag illa kulla hujja lu naaga yu ngànd gilem yu ngànd wa iza nasalna buñ masaana wàcc mansilan ci ab dalukaay a war naa wala ñu root mën xalan naanukaay fu ñuy rooti ndox ixtalas naa dañuy gaawal àllub sa sax dégg nga sax ga duñ fa yàgg de wala mu netul duñuy yàggal am mu sa togge fa ànna la naa daal di ñuy gaar bés nag imaalu rikaab ñu ne nañ jëfloo gilem yi nañ leen tukkiloo lan fii laylatin ci benn guddi fatiti sababu yees waxambaane weer wi doore teru xuddaa fiital ihabul ñuul der day lëndëm weer wi teelee suux fa asaray naa ñu reñaan illa an na daa ba dindi aleelu guddi gi sayaabuhu ay taasam ba set na kon wasala daal di dindi suba gi xidaabuhu fuddanam bi mu tayoon kon bët set na fa xiina malil naa ba ñu découragé astura ci riñaan ba wa mil naa ñu jàng ilal kara jëm ci ngamentu arab day nelaw subatel bu dee tukki saa def naa la ñu tombeeg ardan suuf soo xam ne mox dalata ruba bu tooy ay tund la mu'talata saba bu ñu ëpp ngelawu saba am ération bu neex fa taqayar naa ñu daal koy tànn munaaxal muy goorukaay lil iisi pour gileemu tukkikaay yi wa maxata mu nekk gaaraas li taarisi pour wàcc suñu bagage nelaw suba teel fala ma xalaxa bam fa wàcce alxalitu mbooloo ma waxda a daal di dal bi haa ca place ba al atiita bëmb gilem yi wal xatiita ak xarini gaa yi doon nelaw samiatu laa dégge sayitan waaju xumbu kaddu mina rijaali ci góor ñi yaqulu muy wax li samirihi kam gommulaanal mooy ñu bokk doon waxtaan ci guddi fi rihaali ca dal ba ma dégg mu naan ko kay fa hukmu siratike naka sa atey jikko ma a jiilike ànd ak say maas yow wa jiirat ak say dëkkandoo nooy jëflante ak ñoom fa xaal mu nekk àddina amul solo man ara damay sàmm al jaara dëkkandoo wala jaara donte jeng na wa absul damay yulli joxe al wi saala jokkoo li man ci koo xam ne sax saala dama songu wa axtamlu man damay baal al xalit xarit bi ma jaxasool wala ab daa donte feeñal na a taxlit ay njuuj njaaj yu ca bokkul wa awdu damay ngéeju pour bañ a ñàkk alxamima sama xaritu benn bakkan walaw jaraani donte damay góoxal alxamima betteex bu tàng wa fadl man damay gënal a safiqa sama soppe ala saxiix ci gëma bokkan day ak bàyyi kee mooma ko gënal wa afi damay matalal kolere lil asiri sama àndandoo way lam yu kaafi donte fayul bila asiri fukkeelu cofeel jox naa ko fukk nangu maa jox sax benn wa astaxil man damay xeeb al jazila ay may yoo xam ne jox naa ko li nazila ko dal sama kër wa axmur damay muur azamila sama copain bil jamila ci ay teranga wa nazil man damay wàcce samir sama aji gommalaan ki waxtaan ak man guddi ñuy waxtaan wu ñor manzilatu amiri sama wàcc waayu buur wa ohilu may wàcce anisi sama wettal bi may wettale maxala raisi sama wàcc waayu président wa odi man damay dénk maarifi samay xame dama leen di dénk awaarifi samay may wa óoli may méngale jox ba mu bari
kan mu raafixi sama àndandoo ma raafixi samay njariñ wa ulin man damay nooyal ma xaali sama wax lil xaali koo xam ne dama bañ wa udi ma damay saxal gu dégg bëccëg te saali samay laajte ani saali ci koo xam dama tongu bàyyi ma wa arda man danaa d'accord mina loo fay ci matal kóllëre bi li xaay ci daje bu fekkee daje jàkka ja rek laa am ci yow du te yow matal kóllëre wa ak nax man damay doylu minal ji saay ci pay bi aqli aji sa ci gën jaa neewi pay ma la liggéey la ma jox sawa wala atazalamu duma dox mukk di tawat ay tooñaange yuñ ma tooñ duma tawat tooñaange xina uslimu saa buñ ma tooñee wala an xamu man duma mbugal kenn walaw la daxani donte mattoon na ma al arxamu jaanu ñàngoor ju petaaw dama koy bàyyi mu dem dugg ci ñagam mu faj sama jàngoor waaye duma ko rey mukk fa qaala lahu daal la koy wax saahibuhu morom mi na ko way ko yow de yërëm naa la yaa buniyee sama ndoom boo bëggee dundi day metti de innamaa yu dan pour man def na nay bi danii ni ci ko nay bu nayee ci yow nga nay ci moom wayu naafasu dañuy waxaale fii samini ci lu seer de bu la dóoree prix wàññilul laakin ne la wóor ne anaaman la ati duma seeti xayral mu waati ku ma dul seet si wala asimu duma mandargaal al ani waa ji rëy la ngay mandargaal danga ko bëgg a xàmme pour bañ koo joggi waaye ku duma ko mandargaal bu ma ko joggi sax moo xam bi mu raati pour sama sàmmonteeg moom duma ko def wala usaafi duma xaritonteeg man ya abaa kuy lànk insaafi sama maandute wala uwaaxi duma mbokkonteeg man yul xi kuy sàggane di neenal al awaaxi mbokk gi wala umaali duma dugganteeg man yu xëy bi kuy sooyal amaali sama mébét wala ubaali man faaliwuma bi man sarama ko dagg ximaali samay buumi relation wala udaari duma négocier man jexeli ki réere miqdaari sama daraja wala uti duma jox zimaami sama birdong man yax fir kuy fecci zimaami sama kóllëre déedéet duma ko jox mukk sama birdong wala abzulu nee na man duma yulli ma duma jox wi daal di sama cofeel li addaadi ci ñima noonu wala adoo duma bàyyi iyaadi sama tëkku lil mu aadi ci ko xam dama noonu de wala axar suma duma jëmbat al ayaadi samay xéewal waxin la fi ardil aadi suufu samay noon wala asmahu duma nangu mukk duma tabe bi mu waasaati samay ndimbal li man ci waajoo xam ne yafrahu day kontaan bi masa aati ci samay naqar wala ara duma jëmale iltifaati sama gestu faaliwuma ko ilaa man waajoo xam ni yesmat day ndokk naan ñëw bi wa faati ci sama faatu wala axsuma duma jagleel bi xiba i samay may ila ahibba i samay soppe kese lay jox wala astatibu duma faj li daa i sama jàngoro xayra awit daa i lu dul samay xarit docteur nee na yene docteur yi wóoluwu leen wala umalliku ne man duma moom la wax xalliti sama intérêt bi man waajoo xam ni la es du sakk xalliti sama ñàkk wala usafi man duma sellal ni yeti sama yéene li man ci koo xam ne yetta mën naa day mébét man yeti sama dee wala uxlis duma sellal du ay sama ñaan li man ci waajoo xam ni laa yi fimu nangu la feesal wa ay sama poste ma dul jox dar neen duma la ñaanal wala ufrix duma sotti sana i samay tagg ala man ci waajoo xam ni yu farax day wiide ina ay sama ndab wa man xàkkama kan mooy atte ne ba an absula may génnee di joxe wa tax su na ngay magasin déedéet wa alina may nooy wa tax su na nga ñagas wa azaba ma ruy wa tañ mu da nga formé yow wa azku wa ma tàkk wa tax mu da nga fay laa déedéet wallahi bal boo ne ma ne daal ne ta waasa ñu tolloo fil maxaali ci wax wasnal misqaal comme tolloo poids yi ñuy pesé lu ma la dul wax bul ma ko wax wa ne ta xasa ñuy tolloo fil faali ci ay jëf haswa ni al comme tolloog dal yi lu ma la deful nag ma defal lu toll noonu xataa naa ma ne ba ñu wóolu at taxaa bu na ak naxante bu kenn nax sama rom wan nag faa ñu fegal ñu attadaaxu na ak noona ba ñu dox suñ diggante wa ilaa bu dul loolu fa li ma pourquoi axullu ko yow ma di la dolli pour bëgg sa yaram naat nga lekk ba suur naan wa tuuli nga dema raggal bàyyi ba ma yooy wa oxillu ko ma di la yëkkati yow wa tastaxilu nga dema detteel di ma suufeel wa ajtarihu laa ko ma di la fagg lu ma am ci lu baax indil la wa tajiroon yi nga dema jàmman yàq sama der wa asrahu may boy may ñëw ëllëg di la fekk si wa tusarrihu nga dema jalax di ma seexlu wa kay fuy tël bu naka la ñuy ñoddee insaafun ak maandute bi day men ànd ak toroxal sa bopp
wa anaa tasruxu naka lay fenk sam suñ jant maa xëy min ànd ko niis mënu ne wa mata usiba nan la ñuy boolee wadun cofeel bi asfin ànd ak naqari deret wa ay xurin ana ban gor sax radi moo war a d'accord bi xottati xasun ci ciru toroxte bi mu di ko farewoo ciru toroxte bi walilahi yëm naa yàlla aboo ko sa baay xay su yàqul moom moo waxoon ni jes saytu nee na man damay fay man képp koo xam ni alaxa aj na bii ci man wuddaxoo cofeelam jesa man payu koo xam ni yëpp ni day tabax ala aussi ci fondation nanga fondement rek laa lay tabaxale wakkiltu neen damay nattal lil xili sama xarit kama kaale lii lu tol ni li ma nattaloon kese laa koy nattal alaawu fayil kay ci matuk natt aw baxsi wala ak wàññeem lu ma jox rek naa ko nattal lu tol noonu bu ayee wala mu xastif du ma ko perteloo nag mu jox ma 1000 francs mi ne ko jox téeméer du ma ko def wa sarru wara ndax ki yës ci mbindeef yi man mooy ko xam ne man mooy koo xam ni yow mu xoo tayam ak sa lu ma gën a perte min am si démbam waaye ne leen wër na kulu man képp koo xam ni yetlu bu day sàkko indi fi man jënan meññeent fa maa la na ko wër ni du am ilaa jana xarsihi lu dul meññeentu njëmbatam fa la ju ëpp day fa la ju ëpp day nuru ak mbon waaye mbaax gu ëpp day nuru ñàkk bopp kii nee na moom dama doon wut tool loon ji bëgg jëmal samay garab ke indil ma njëmbatu mango ke indil ma njëmbatu ay niima ma am ker ke indil ma guyaab bu ngeen ma gane see ki naa ko jox paanu guyaab ke ma jox ko damba mango ke ma faral ko ay doomi nii mu jóbbu parce que loolu la ma joxoon la ab taxi du ma sàkku alxam na nax kenn du ma jéem a nax kenn wala ansani waaye du ma dellu bi safxatul max boo ni ci njaayum ko ñu nax fi xis yi fekk mi ngi ko yëg naan garaawul du ma ko def walas bil mooji bi man nekk muy koy kaasal xaqan benn droit li man pour waajoo xam ni laa yooju nanguwul a kaasal al xaq droit ala nafsi ci boppam du ma ko defal war ba masaqil xawa bar na jaxasakatu cofeel leneen la ci dugal ay njuñ njaaj xaali ni mu jort ne as doxoo maa ngi koy dëggalal al wada cofeel gi ala lab si fekk min ci erreur de wama daraat xamul min jëli ngir réeram ne ànd nee naka man ak di damay fay xarimi ki ma lebaloon a day na bor min jinsi xeet ba ma lebaloon kese laa koy fay fa jur na nga tongu man koo xam ne istaxbaak da laa jàppe dof na nga tongu xëjëral xilaat tongu mbañeel waa bu ta nga jorte ko kalmal xoodi comme ku ñu suul fii ram si ci bàmmeelam wala bas na nga woddile man waajoo xam ni fii waslihi nekk na ci relation lépp sa ak lënt xamoo lu tax mu duggante yow na nga ko woddile ba su man ko daay koo xam ni yor xam dañoo sib an on si ak wétalem na la sori moo gën wala toraj ji nag lu yàgg-yàgg booy yaakaare al wada cofeel mi man ci waajoo xam ni yaraa gis na ni annaka naka yow muxtaajin ko aajo woo nga ilaa falsihi xaalisam bi boo yaakaar ni bëgg na la juum nga xaala xaarisun xamam nee na fal ma waayit ba ma comprendre maa daar la wëndeelu baynahuma seen diggante toxtu laa soppi illaa an arifa ci ma xam ay nahuma seen jëmu ñoom ñaar ñi doon waxtaan fala maa lax ba mu feeñee ibnu zaka yi jant bi wa alax fu daal di peeg al jaww ji addiyaaw leeraayu jant bi moo ko peeg xadatu laa xëy xabla istiqlaali rika bi njëkk jógu gilami pour dem wala ixtida alxura bi même pas xëyug baaxoñ du teele noonu ni ma jógee de wa jaxtuma commencé astaqiri di xañtu saw ba sawti wàllu kàddu ga ma déggoon aleeli ci guddi wa atawa su may seetlu al wujuha kanamu gaa yi bi nasari ci settantal ak jëli bu fës ilaa an lamatu ba ma gendee ko gis aba zeydin ci boppam wa ibnu ak doomam yetta xaadisaan ña ngay waxtaan wa alihima ña nga sol burdaani ñaari mbubu rasaani yu rab fa alimtu mu wóor ma ne anduma ne ko ñoom ñaar ñi najiya laylati ñooy ñaar ñi doon déyaali ci sama guddi gi wa mu'taza riwaayati ñoom ñaar ñi ñooy fi ñu askane sama riwaaya fa xasatuma ma jublu leen xas da kalifin kon jublu aji sob bi dama satima ngir seen neex deret gi moo tax ma ñeme leen waaye nag rasimi aji yërëm leen li rasasatima ngir seen rapp yëree wa abaxtuhuma ma proposé leen a taxawu leen ne leen nañ toxu ilaa rahli ñëw sama dal wa taxakuma man leen am nañ sañ-sañ fee ko sëri sama lu bari ñu bokk wa xuli sama lu néew ñu bokk wa tafaxtuma commencé nag wa sayru di siiwal bayna siyaara di ci diggante jëgg ji fadluhuma seen xam-xam ñoom ñaar di leen présenté wa ahuzulahuma ma di leen gësamal al awaade banqaas yi al musmerata yu meññ yi pour gaa yi jox leen illa an xumara ba ñu muur leen bi noxlaani ci ay may gaa yi may leen lu bari wattu xisa ñu jàppee leen
minal xuraan lañu bokk ci seen xarit léegi wako naa nekkoon nañ ñun bi mu arsin ci nelawukaayu subateel boo xam ne nata bay na doon nañ seen mel ni ca foofu ñu daloon boo ñaanal xuraa tabaxi village yi war nata na waru bu guddi jotee sax buñ fa nekkoon ba guddi dinañ mën a niitoo niiraanal xiraa ci safara bernel yi gaay taal ci seen montagne yi falama raa ba nga xam ne gis na moom Abu Zeydin imtilaaha kii si fees porte-monnaie ba fees na del xaalis wan jila abu si ak demuk dunda mu naqari kay se fini jeex na xaalili mu ne ma yaa xaaris ina badi ni sama yaram bi xadita sax dafa tilim wa dara ni sama tilim bi xadra sax na ci sama yaram bi afa tazanu lii xanaa dooma jox ndigal fii qasdi xariyatin ci jublu benn village li astahima bu ma ne ma sangoo ndox mu tàng tax sama tilim bi deñ wa axdee ma lijjanti hazal muhima problème mu tilim fare à côté fa qultu ma ne ko isa sita bu la neexee fa suraat waaye nanga gaaw de war rajata te nga del si léegi fa xaala mu ne ma sa tëjut da nga fekk matla yi sama del siwaat aleyka ci yow asra mu gën a gaaw min irtidaadi tarfika ci del si sa petu bët ileka jëm ci yow balaa nga xef ñëw naa bu yàgg sama istana topp mu daw istinaanal jawaadi comme daw naaru góor filmin maari bu nekk ci terrain waxaal mu daal di wax lim ni doomam badaari gaawantul waaye falam naxal ñu jortu ñoon ne an pour moom xar day wor de watala bu muy sàkku almafara daw wala bés naa ñu sax nar xumoo di ko xaar riqbatal ayadi comme ni ñuy xaare feet yi wa nastatliuhu ñu di ko laaj bittula ay ñi génn dem ci yeneen dëkk yi ndax gis la fi benn paa bu ànd ak xale war rawaadi ak ñiy gubi ñax ci àll bi ila ën xërima ba màggat a naharu bëccëg bi wakaada xawtoo di moom bëccëg bi dégg nga yéen xërumu gawi mabbu jurafal yomi kàmbu bés ba waxin la bés bi jeex na falama taala ba mu yàggee amadal intisaar diiru mu ñëndiku ba wala xat ba feeñ asam si jant bi fi at maara ci goxi sow jant xultu laa waxee la ashaabi sama gaay yi xatt naa xëy naa dem nañ ba sës fil muhlati fa yeex yam wata maa day naa tardé nañ fi rexlati suñ tukki bi ila an adana ba ñu perdal azamaanu suñ temps bi yëpp gaay yi wa baanate leer na ni ana rajala waaja xat maana day fen kooku di ñëw du del si de fa taaxa ba kon prépare leen li zaan pour tukki nañ dem tukki kon ne suñ tukki wala taloo bu leen jàddati ala qadra i diman ci ñaxum sën yent bi alayhi salaam moo ko tere woon de nee na iyaakum wa qadra i diman moytu leen ñaxum sën ñu ne ko lan mooy ñaxum sën mu ne almaratul xasnau fil man biti suuyi mooy jigéen bu rafet lool mais famille ba mbokk bëgguñ lu baax tey bëgguñ ko ëllëg taar ba bu la ci dugalee nga takk jabar amoo jabar de ñaxum sën dafa naat bu la ci dugalee ngay fay seet loo fa wit teg loo fa gub la nga fay joggi xam nga ko teggi ko moo gën ayo kon nag ñu am na ñoo xam ne kenn du dugganteeg ñoom moom la jàpp ñaxum sën ayo kon léegi bu leen jàtt dem ci ñaxum sën wan xatuma daal di buur man xaaris li ahdaja ngir naa takk raaxiliti sama gilee mu tukkikaay waa taxamal bu ko defee ma daal di koy sëf li rexliti pour continuer sama tukki fo wajjatama fekk nekk abazid avant muy dem abazid nekk xat-kata bi bind na alors xat bi ci kaw ba ñu teg ba dafay am lu mel ne àlluwa bu ndaw bind na ci avant muy dem mu ne ma yaa man xadaa li saaidin wa mu saaidin doonal basar yaa man xadaa yow muy xëy saaidin lii nekk sama bara droit wa mu saaidin ngay ki may dimbale doonal basari sans mbindeef yi nga dox ci samay ay jéego yu mel nii di ma dimbale laa tasiban bul jort ni ani naka man na aytu ko dama laa sori an ma laa leen ngir découragé ci say affaire aw asar wala rëy ànd ak yow laakin ne waaye man mus dippi ma xamee ko ba léegi lam azal ma suma deñ mi man di ko xam ne isa taima bu lekkee ba suur rek intasara mu dem comme ni ko borom santaane fi isa taimta fantasiro moo tax ma dem rek bala waaye du leneen xaala xaaris ne na fa aqratu ma jàngal al jamaatu mbooloo ma alxatab la mu bind ci ba ñu tegg li yaxzaro ngir na nangu ngantam man kaan ku nekkoon ataba doon ko yedd fu oji ba ñu yéem leen bi xoraafati ci njubla ngam ya wa taxawasoo ñu muslu min afaati ci défaut ma waaye ju am défaut ngi nii suma inaa topp ñun zaan naa continuer nañ suñu laxas tukki mooy tukki nañ continuer nañ suñu tukki wala nadir waaye xamuñu man ana kan ci ñun itaada man ana kan an naa ci ñun itaada moo ko mën a remplacer palaasam ba daal
kenn remplacé ko noonu leen tukkee ci wéetaay